waaye ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bés bi di famille sëriñ Ibrahima Jaxate ñu gën koo xam ne sëriñ Yéeri Jaxate xalifaam ñëw toog fi ànd ak mbooloo mu bëree bëri di Cheikh Mouhamadou Mourtada Jaxate kon kii wax ci seen tur mooy sëriñ Chouaïbou Abou Madiana Jaxate mooy wax ci seen tur kon sëriñ Abou bu fekkee amul keneen ku yokk ci kàddu gi ñu jox famille sëriñ Yéeri Jaxate kon sëriñ Chouaïbou Abou Madiana mën naa jege si. bismillahi rahmaani rahim. auzu billahi samil alim min shaytaani rajim wa min suui nafsi wa min idlaali hawa wa min ixwaai shaytaani wa min xulul dunia wasalaatu wasalaamu abadan ala sayyidil mursalin mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi zawi ridwani wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare bu baax a baax di njiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaani suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim yéene ci liggéeyu sëriñ bi lépp mu defe ko nu kawe njort. naka noonu it ñuy ziyaare bu baax a baax kilifa béréb bi nga xam ne ci lañu nekk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Souhaïbou ñaan suñu borom mu dëgëral ko bu baax ba lim yéene ci liggéeyu waajuram ak maamam ji mu defe ko nu kawe njortam. di nuyu it bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi di ci tàmbale sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom it di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko. di ziyaare bu baax it sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mourtada Jaxate moom sëriñ Faatu Jaxate moom sëriñ Yéeri sunu borom dëgëral ko te kàttanal ko ak mboolem ñi nga xam ne ànd naa ñoom ñëpp. di nuyu it waa daayira Qurratul Ayni te buñ ci tuddee sëriñ Abou Mbacké mu yóbbaale ñëpp. di nuyu it kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi mel ni sëriñ Fallu Mbacké moom sëriñ Cheikh Daat Rahman ñu ngi koy ziyaare bu baax ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdoulaye Mbacké Souhaïbou sëriñ Cheikh Say ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. di jéggalu it nag ci kàddu yi nga xam ne sant nañu ko te ñu lottu ci lool fas yéene koo def di ko teg rek ci li ñuy wax naan la darara ma'al izni di dëgërloo loolu ngir fas yéene koo jàllale waaye lottu nañ lool ci def ko di ci dog ngànt nag ci lépp loo xam ni wax nañ ko ci muy njuumte wala muy loo xam ni melut na mu war a mel ñu xam ne ñu ko tënk jox ñu ko mate lañ waaye nag ñun ñi ngi ko dénk matadik doomu aadama rek mooy li nu jàpp. ginnaaw bu loolu wéyee di nuyu it sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom lañ feggool di ko sant bu baax ci waxtaan bu am solo bu leer wi nga xam ne wax na ko fi leeral ñu bare bari ci loolu nga xam ne ci la doon waxtaane ba luñ ca xamut lu bari ñu xamee ko ci di ñaan suñu borom moom it mu dëgëral ko te yokk ab xam-xam ba lim yéene liggéey sëriñ bi ca xam-xam mu amee ko nu kawe njortam. bokk ci ñi ñu fàtte tudd soxna Zeynabu Mbàkke moom sëriñ Basiru Xujja Jang moom it bokk ci ñi ci waroon a nuyu. xam naa ne ginnaaw loolu dañuy daal di ñëw rek ci li nga xam ne moo ñu tax a toog ci jotaay bi te muy waxtaan woowu nga xam ne moo jëm ci jëmm jooju nga xam ne moom la ñu dara jaale bis bi nga xam ne dañ koy def te ci fukki fan ak juróom yi njëkk ci weer wi di ko tànn ñenn ci ñi àndoon ak sëriñ bi di leen ko tudde tey jii nag ñu tuddee ko sëriñ Yéeri Jaxate fas yéene koo waxtaane mel ni sëriñ Yéeri Jaxate nag Ibrahima mooy aw turam Ibrahima waaye dañ ko gën a miine ci Yéeri Jaxate ndax Yéeri sax dëgg du aw tur woo gis naan Yéeri rek am na nu mu tudd waaye leeral loolu xëy na duñu fa tax a toog dañuy jaar rek ci histoire bi liñ ci lañu tënk ngir wax ko sëriñ Yéeri Jaxate moomu nag ku ñuy wax sëriñ Alsaan Ngoone Kumba mooy way juram
comme alsaan yi dañoo xawoon a bari ci njaxate ñu leen di takkantale seeni wayjur alsaan moomu nag ku ñuy wax Ngoone Kumba moo ko jur moo tax ñu naan alsaan Ngoone Kumba. Xaadi Maysa moo ko jur Maysa jaxate la waaye daa doon ab Xaadi Maysa moomu nag Baraama Xari Njaay moo ko jur Baraama Xari Njaay alsaan Kumbam Sëggi Jéy moo ko jur nga xam ni man ngaa wax ni njaxate bu fekkee am nan am mahram wala am adnaan danga naan alsaan Kumbam Sëggi Jéy moomu la ndax lu baree bari ci njaxate ci moom lañu soq ko alsaan Kumbam Sëggi Jéy moomu jur Baraama Xari Njaay Baraama Xari Njaay moom mook Baaba Xari Njaay ñoo bokk ndey ak baay baaba moo jur Masata Baaba ñenn ñi naan ko Masata Sata Jóob Masata Baaba moomu nag moo jur Madu Kala Jaane Jaxate mu jur Masata Binta Doon mu jur Sëriñ Mouhamadou Assa Jaxate mu jur Sëñ Amsa Toog soxna Mariam ak soxna Faat Jaxate ñooñu xëy na bu ñu bëggoon a dugg ci loolu mën nañ koo gën a yaatal ba ca sëñ Mbay Jaxate ak ñépp na ko sëñ Mbay Jaxate waxoon naan maa dëkk kéeri wa meew doog màkk ci de ndemeen xel koom waxay miri naag gor moom nga bay sa areen ak ay numaan jëkki penceeg daara kër ma kala jaxate njéeri ca njaamur foo ma làmb fala ñooñu ñëpp ña nga ca biir ngir gàttal ko loolu sëñ Mbay Jaxate ko waxoon su ko defee mel ni waajuram soxna Ndaak Bajaan mooy waajuram wu jigéen sëriñ yéeri nag xel koom jaxate la dëkkoon xel koom jaxate xëy na wuute daa am ci ku ko sanc am ñu ne alsaan moomu ko jur moo ko sanc am ñu ne Baraama Xari Njaay moo ko sanc waaye nag bu dee njaxate gee nga xamante nii nag fa la nekkoon te sëriñ bi fekk ko fa moom wuute wuñu ci ni alsaan Kumbam Sëggi Jéy mooy ki ko sanc di seen maam ginnaaw ba mu fa jógee nag la ko maam alsaan moomu ñëw sanc ko foofu nag ci dëkk boobu fa la sëriñ Ibrahima Jaxate moomu di sëñ yéeri gane jamono moom nag waajuram boobu di sëriñ alsaan moo ko jàngale alxuraan ndax dafa yoroon daara daan fa jàngale ñi nga xam ne dañuy faral di gëstu ci taarixu njaxate te xam ci dara xam nañ li may wax muy borom xam-xam bu mag la woon yoroon fa daara wax nañ ne sax eggoon na ci fa mu daan toog di fa jàngale bu wax nañ ni fa mu daan toog di fa jàngale bu jugut sax ker gi du àndu kon kooka ko fa ñi xam loolu tey mag ñi ñépp xam nañ ko ku leen ko laaj defe naa ne di nga ci am lu gën a leer loolu kooku nag moo doonoon waajuram moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal moo ko jàngal xam-xamit fa moom la yaroo lañu daan jàng ca jamono yooye it ci fànn xam-xam ya fi amoon jàngoon na ko muy lu jëm ci tawxiid ak fiqh ak tasawuf ak luxa arabiya ak naxwu yooyu yépp suñ borom defaloon na ko ci tawfeex ginnaaw bu loolu jàllee nag muy gisanteem ak sëriñ bi nga xamee ni foofee ci sëriñ bi ñëw na fa xam nañ ni am na ñu wax ne foofa la ñu xamante foofa la gisantee sëriñ bi ci ñëw gam fa ñëw am na ñu ne it ginnaaw bi la ko fa sëriñ bi fekk si waaye ala kulli xaalin daal seen diggante bi mu amee ba mu dégg it wooteb sëriñ bi yàlla dogal na ca ña njëkk a jug fekk sëriñ bi dem jox ko seen bopp ci la bokk ci at moomu nga xamante ni di assasine ci nga xam ni ci la jébbalu ci sëriñ bi am na ñu wax sax ni ci fukkeelu nit ak juróom-benn ci la bokk waaye moom ci ñeent fukki yi njëkk a jébbalu ci sëriñ bi moom loolu moom wér na ni sa yéeri ca la bokkoon bi mu jébbaloo nag ci sëriñ bi yàlla dogal na mu nekk ak sëriñ bi foofee ci Mbàkke Kajoor ba bi fa sëriñ bi jógee ñëw ba Mbàkke Bawol nekk na fa ak moom bi mu ñëwee it fii ci Daaru Salaam ba bi mu fa jógee ñëw Tuubaa it yàlla dogal na yooyu yëpp ànd na ak moom Tuubaa googu it fa la yàlla dogal ni fa la suñ borom dogale sëriñ bi fa la ko wàccee waaye it ak jébbaloom foofu wax nañ ni ñi nga xam ne ñoom la bokkal askanu njaxate amul ku ko ci jiitu loolu sëriñ Saalihu Mbàkke sax nettali na ko bay wax ni duma ni kenn ëppalewu ko ci sëriñ bi waaye ku sant jaxate moo la jiitu ci sëriñ bi te loolu sëriñ bi bindal na ko boppam am na fu mu koy wax naan ko ittaqadati naarul aan fasaara kullu waaxidin yarmi xatabahu walakinnaka awalu man nafaqaha wa aynaaka tadma léegi la taal bi yànj ba ku nekk ngi jël ay
mattam di ci sànni waaye yaa njëkk a wal say bët di génn rangoñ kon loolu dalil la bu wér ci ne yàgg na ci sëriñ bi. foofee ba ko sëriñ bi di wàcce it da ko woolu ba mu ñëw mu wax ak moom ya muy wax ak moom ca nam ko baaxoo defee ku muy wàcce daal di koy wàcce foofee wax nañ ne sëñ Yéri it jaaxal na ko lool ci loolu defe ni lu mu def la wala dara waaye booba xëy na daa matal rek sëñ bi wàcce ko ba mu ko wàccee it am na ñu wax ni da ko woo jox ko ab liggéey matt mu ngi ko doon gorloo ba mu ko defee ba mu koy def it daa woo ku mel ni sëriñ Malamine Njaay xewar am na ñu ca boole it sëriñ Moori Gay bi mu leen ko gorloo ba noppi bi mu ñëwee sëriñ bi da ko wax ni ko Moori Yéri xanaa xamoon ni loolu ma la doon gorloo li ma la defal ci la ko def mu ne ko xam naa ko day Mbàkke moo tax sax de ma boo ànd kook samay mbokk ba sëriñ bi rek daal di koy ñaanal mu dem waaye ba mu jugee wax nañ ni daa jaar Daaru Rahman day mel ni nag boo xoolee ci taarix day mel ni Daaru Rahman ko kon gii lay doon ndax jamono boobu moom gii lañ fi xam ci ak Daaru Rahman ndax yeneen yi ci des boobu sëñ bi sañcagu ko kon day mel ni pàkk bii ñu nekk nii foofu la bi mu jógee fi daal di jàll dem ba Kër Mandumbe foofee am yuñ ko fa nga xam ne daa jug di màjjal ba mu fa eggee ñu am yuñ ko fa sarax yooyee it mu dajalewaat ko indiwaat ko ci sëriñ bi mu ñëwee di xaar ngir bëgg a siyaare sëñ bi séen ko bi mu ko séenee daal ne xanaa ki ma fi gis du Mor Yéri ñu ne ko ah kay mu daal ne nañ ma ko wool bi ñu ko wooyee ba ma egsi sëriñ bi ni ko xanaa du dama laa ñaanaloon ba yeewi la mu ne ko ah kay waaye damaa jaar Kër Mandumbe ñu am yuñ ma fa sarax ma ne woon naa ko indiwaat delloosi ko ci yow sëriñ bi daal ni dënn ab diir ni man de Mor Yéri xaw ma nu ma lay def waaye de bu yowmal xiyaamee ñi ëpp danañu ma mere ngir yow kullun yasxutu alayya fil mawqifi min ajlik bu yowmal xiyaamee wala bisub taxawaay ba ñu bari danañu denc ngir yow kon loolee it foofu la ko wax daal di koy wax nag man xaala laka yaa cheikhu ajab ku la ne yow sëriñ bi rek wuyu ko loolu kon wane na seex gi bu wér a wér a wér moom la sëñ Musaa Ka di wax naan sëriñ bi seexal na fi Yéri Jaxate ba mu ñëwee ndoomam sa laaj mu joxate kon foofa la noonu la wàcce waaye bi mu wàccee it noonu ñu ko waxee rek ci la wéyal nga xam ni dafa doonoon koo xam ni ay yëngu-yëngoom yépp da koo jëmale ci yaatal yoon wi doonutoon ku toogoon rek benn béréb waaye da daan wër fu mu dégg ab taal jàng wala penc ci borom xam-xam yi di fa dem bu egsee it di leen woo naan leen jébbalu ji leen sama sëriñ demoo raw téere yi te maa raw fóore yi lii ma wax nag ku ko weddi bu ñu demee ci Faatiha rek ma wax la ci loo xamut nee na ñi ko xamutoon naan Yéri da dof na kii mooy kan ñenn ñi naan Yéri dof na wax nañ ni Yéri dof na googu jële naa ci làmmiñu sëñ Fallou Jaxate mu ne ma loolu jàmbat na ko sëñ bi mu ko jàmbatee sëñ bi daan ne ko Mor Yéri da dalalal sam xel da nga xam ne lu nit di wut ci yàlla bu demul ba dégg ci dof na amagu ko te loolu wér na ni sëriñ bi dégg na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana dégg dof na maam Cheikh Ibrahima Fall mi ku ne xam ne ni dégg na ko ba tey te kon loolu day mel ni loole ak firnde la ci loola mu wéyal ab liggéeyam nekk ca loola ñi ku ko jox àddiyam mu indil la nga xam ne daana def lu yàgg ci àll bi te du mën a àgg këram ndax fu mu dëppee ku mu taseel ba xamal la ni ci sëñ bi laa jóge boo ko ne lii dama ko yoroon ngir mu dem ci sëñ bi day daal di dëppaat delluwaat jox ko sëñ bi dellusiwaat nga xamante ni ku ñëwit jox ko boppam jébbalu ci moom mu jàpp ci sa loxo ni la nañ dem ba ca ka nga xam ni samay mbir fa laa ko wekk ma yóbbu la fa ci loolee la indee ci sëriñ bi ñu bari ñoo xamante tey ji yàlla dogal na seex nañ ba ñu xam seeni tur te ci loxoom la ñu jaare ba tàbbi ci yoonu murid loolu moom yàlla dogal na ko xam nañ tur yi mbind maa ngi fi waaye du jar a wax kon loolu moom ci loolu la nekkoon bi yàlla dogalee mu nekk ci it ba sëriñ bi jug dem ci tukki bi sëriñ bi demee ci tukki bi it mu nekk fa mu nekk ca Kajoor ak wëram yooyu mu daan wër di waar nit ñi ak di leen yee ci sëriñ bi di ci waxtaan ak ñoom nekk ca loola ba sëriñ bi dellu si bi nga xamee ne sëriñ bi dellu si na it gisewaat ak moom bu njëkk bi mu déggee ni mi ngi ñëw ba tollu ñaxal si la xëy ànd ak doomam ji mu ko tuddee te muy taawam bu góor di sëriñ maam sëriñ Jaxate ñu gën koo miin ci sëriñ Faatu Jaxate mii way juru sëñ Murtala mii ak way juru sëñ soxna say mi jur sëñ Mamor mii way juru sëñ Mamor maa ngi jigalu ci kàddu gi
sëñ Faatu moomu la jël ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi fekk ko foofu ñaxal si la kër sëriñ Maxtaar Marema si la loola it sëñ Murtala mii toog sëñ Fallu Mbàkke moom Seexul Xadim mii wéjuru sang bi moo ko nettali ba mu ko koy nettali it nee na seedeem mooy sëriñ Daam Jóob menn xam nañ ko bu baax a baax mooy ab seedeem moo ko nettali ni ko de sëriñ Fall sëñ bi daan ni ko bi ku tedd ki na ba muy nettali sax noonu la ko waxe ku tedd ki di ñëw ba tollu ñaxal si la ma dégg ko fekk ma bind sama kaamil ba noppi laa xëyee fii di waaxoo ko daw ba àgg ci sëriñ bi jox ko bi ma egsee laajte bokk ñu daal ni ma nga kër sëñ Maxtaar Marema Sylla nee na ma àgg ca moom daa wax rek ni kër Maxtaar Marema Sylla waaye man mënu maa wax loolu ba mu eggee ca moom daal di koy jox kaamil bi sëñ bi daal di jël kaamil ba teg ko ci dënnam ni dënn waxut dara nee na waxuma dara nes kiis sëriñ yéeri jàpp ci loxol sëñ Faatu mu toll nii nam ko misaale noonu boo ko xoolee ci la mu bindal boppam day mel ni jamono boobu fukki at lay am ci noonee ba mu egsee daal di koy jox sëriñ bi sëñ bi daal ni ko moor yéeri de defal nga ma loo xam ne lu ma la nar a fayee dana tuuti ndax dangaa fekk ku yàlla defaral boppam mu liggéeyal ma liggéey boo xam ni lu ma ko nar a fayee rek loola tuuti waaye lii de mat na sëkku fay daal di jël sëñ Faatu moomu jox ko sëñ Fallu muy taalibeem bi njëkk ci moom jël kaamilub sëñ Fallu ba mu njëkk bind jox sëñ yéeri mii ñuy waxtaane moom it loolee kaamil boobee it ku la ne ma nga fenn fu dul ci sëñ Faatu xoolaatal loolu ci sëñ yéeri xoolaatal loolu ma nga ci sëñ yéeri kaamil ba mu njëkk bind mu jox ko loolee sëñ Murtala mii sëñ Fallu ko nettali kon bis boobee lañ njëkk a gisantewaat mu jël sëñ Faatu moom mu ko tuddee it ba tey it ci taarix comme neex mën ngaa xool waaye ñi ñu tuddee sëñ Tuubaa ñu naan leen sëriñ nangam yaakaar naa ne moom lañ xam ci kuñ ci njëkk a tàmbalee wax noonu moom it mu dem yóbbu ko ci sëñ Fallu mu daal di delluwaat nekk ci ab liggéeyam kon loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon diggante sëriñ bi ci fànn googu noonu ci loolu moom it mu amoon ay jagle yu tawfeex ci sëriñ bi ndax sëriñ bi joxoon na ko wérdu xaadir ni ko mën nga koy jëfandikoo ku la soobit mën nga ko koo jox loole it amoon na ko ci moom yàlla dogal na it fekk na sëriñ bi gànnaar ba nekk fa moom ab diir nga xam ne am na bis boo xamante ni sax seq nañ fa waxtaan yooyu bu neexoon a wax ci waxukaay yi danañ ko wax waaye du neex a wax ci waxukaay yi ndax xëy na moom daa doonoon koo xam ne buñ ko mënee wax ni ñuy tuddee daa xawoon a daanu kate ba xëy na wax yu baree bari yum daan wax du neex a wax dëgg-dëgg waaye foofa moom waxtaan nañ fa ay wax yoo xamante ni bu neexoon a génne danañ ko génne kon foofa loola mooy la fa amoon ca béréb boobee bokk na ci yooyu it seere su ko sëriñ Saalifu Mbàkke seere woon soo xam ni sëñ Murtala mii nettali na ko waaye yaakaar naa ne nettali na ko sëñ Mamour mii ni am na bis sëriñ bi am ku mu wax ca njaareem koo xamante ni daa masa jóge ci sëñ yéeri ñëw ci sëriñ bi ngir jébbalu ndax sëñ Saalifu dani foofa sëñ bi da daan ber nit ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir jébbalu si da leen di ber ne ñii siyaare si mu ber leen ne ñi nga xamee ni dañoo ñëw ngir tuub si te duñu woon ay jullit mu ber leen bi ku ñëw nag dalay laaj am ku jug nag bi mu egsee mu laaj ko mu ne ko man sax de ab murit laa woon mu daan ne ko foo nekkoon mu ne ko sëñ Yéeri Jaxate de moo doonoon sama sëriñ waaye daa tàngoon tàmbali di wax sëriñ bi daal di koy won ak wet daal di dellusiwaat ne ko Mor Yéeri de def naa ci moom loo xam ne ku mënta baaxe ca moom doo baaxe fii loolu it sëriñ bi seere na ko te loolu it sëriñ Saalifu Mbàkke mooy ki nga xam ne moo ko nettali jëm yooyu bokk na it ci yooyu tawfeex muy wax yooyu nga xamee ne nii xëy na bari na ñoo xamante ni sax jombul ne am nañu ko sëriñ bi seereel ko wax ko muy juróom-ñeenti wax yoo xamante ni bu ci ne mën nañ ko wax sëriñ bi moo ko waxal boppam ci ginnaaw ngërëm yooyu nga xam ne gërëm na ko ak yu demee noonu ma ngi ko cay wax naan ko yaay Yéeri xay suma daawtani ujib kan foo ma woowatee rek ma wuyu la di ko wax ne yaay Yéeri man xaala la ko yaa cheikhu ajabu comme ni ma ko waxee woon léegi ku la ne sëriñ bi rek wuyu ko ni ko yaay Yéeri man radita anhu xadaytu xaajata koo gërëm rek ma fay aajoom koo gërëm ma faj aajoom ko yaay Yéeri uqtul fa ana wax yi rayal may dekkal loolu nag seen diggante la ñoom ñaar ñoo xam lañ ca jublu waaye ñenn ci mag ñi dañ koy firee ni koo liggéeyloo ba mu wàccub liggéey maa koy fay
am teg bokk na ca yooyu it imtazajta bi xata anna man jaraxaka yasilu dami wa man jaraxani yasilu damuka jaxasoo na ma ak yow ba ku ma jam sa deret nàcc ku la jam sama deret nàcc loola it wax na ko ni ko yaa yéere law lam ajit min al jannati illa nisfi xusri fustaqin la aqsamtuhu mahak aljanna bu doon la ma fa am da tollul ni genn wàllu xottu gerte wala noonu la toll sax danaa ko séddoo yow wax nañ ni it loolee ba ko Sëriñ Abdul Ahad di firi daa wax ne moom da nee na ko aljanna bu ma fa amoon lu dul ab ruq danaa ko bokk ak yow daan ni ko yaa yéere kullun yasqutu alayya fil mawqifin min ajlika loolu waxoon naa ko ak ittaqadati naaru laana goog it waxoon naa ko fasaara kullu waahidin yarmi xatabahu walakinnaka awwalu man nafaxa wa aynaka tadma ni ko yaa yéere man adxakaka daxal aljanna koo reetaan rek mu tàbbi aljanna loola it bokk na ca ya nga xamante ni waxoon na ko loolu it bokk na ci yi nga xamante ni waxoon na ko bokk na ci yooyu it muy way yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha way na ko di ko seere te mu tàmbalee ci kulli lazi naala shawxan saadixan yéeri fii kulli xaalin lahu min xayri taxyéeri nga xam ne day mel ni ku ko ciy ñaaxaat di ko ci dénkaat wahab lahu kulla maa yarjo wa yamulahu min alxadimi lazi awla bi taxyéeri warzuq lahu xayra maqlubin tasurru bihi fi sirri wal jahri tartiban bi tasyéeri wajlub ilayhi saxaabal fadli min karamin wa min ajaiba laa tuxsa bi tasyiri bi jaahi man faaxa aqraanan zawi nasabin wa saadahum fi lxula abdat bi taxyiri zaaka alxadimu alladi min wabli rahmatihi aswalana sahmuhu min sahmi taysiri ba mu ko bindee ba noppi daal di koy won sëñ Masamba daal di ciy dolli ni inna waliyallahu li Masamba bnu Muhammad razaqahu llahu mawaahiban tuhmat ruziqta yaa yéeri ridwanan wa anwaara fi sirri wal jahri taysiran wa israara xalaaka rabbuka amma kunta takrihu fi kulli shayin xabaaka allahu asara xalaaka mawlaaka amalan tasurru biha binnoori wal faydi wa taysiri ixraara xaamaaka rabbul wara an kulli ma dararin wala tatal faixan fi dahri abrara bijaahi xaadimi xayril xalqi sayidina muhammadin haza min mawlaahu axmaara sëñ Fallu Mbàkke it way na ko loo xamante ni mën nañoo wax benn baydu ba muy yaa yéeri ma zilta mahmudan wa mashkura wa dumta maqdiya haajatan wa haajaati loola it wax na ko sëriñ yéeri it moom mi ngi wàcc ab liggéey xëy na ñuy kii loolu ndax lii da duuf ci nag yi du xaj ci cin li waaye moom mi ngi wàcc ab liggéey ci atum lasasin loola it ci làmmiñu sëriñ Fallu Jaxate moom sëñ Faatu Jaxate ci laa ko déggee moo ma ko wax man ni mi ngi wàcc ab liggéey lasasin la wàcc ab liggéey ci tukki ba mu demoon fële ca ñaxal sill asafurla fële ca njaxate njaasaan fa la wàcce ab liggéey sëñ Saïd Lo moo ko jël denc ko foofee ca Sërif Lo ab barabam ma nga foofee ab doomam njëkk ko wuutu muy sëriñ Faatu Jaxate mi wéyjuru ñii nii ab ni ñu ko waxee léegi it ci bu dee ay xalifaam bu njëkk ci sët yi di sëriñ Seex Jaxate mi wéyjur sëriñ Moustapha ñoom ñii nii waaye nag bu dee doom ju jigéen jëmu njëkk am soxna Faati Jala tudd dafa teel a wàccu liggéey ak soxna Sooda Jaxate soxna Mati Jaxate mi leen jur sëñ Makumba Jaxate mel mi mooy seen wayjur mi nga xam ne moo juróon sëñ Xawsi Jaxate mi jiite woon gamaatu jumaa ji nii kon day mel ni loolu mooy li nga xam ni mooy kàddu yi ngir ab tënk xëy na la ca des moom ci yeneen i jotaay mën na caa am incha allah di jégalu nag bu baax a baax ci kàddu yi xëy na toogaayu kilifa yeeg yu demee noonu moo tax na ba tax na ni nga ko bëgg a waxee sax téewlewuñ ko noonu waaye rek lu ci rafet def nañ ko addiyee Sëriñ Tuubaa lu ci dëng ñoo ngi koy tuub in uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah ja'alani llahu wa iyyakum min allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jaxate di la wax ci turu famille sëriñ Yuri Jaxate seen xarit taw yi Cheikh Mamadou Jaxate ñu feewaat seen noonu rawde ñu feewaat bu faal kàddu yi solo lool leeral yi solo lool ndax dana tax ñun ndaw ñu mën a roy ci ñu baax ñu seetlu ñu mel nii jaxasoo sëriñ bi yàlla su ma fayal leen kon day mel ni waxtu bi dafa jege ndax day mel ni ñaari si moo ci des kon lii xew suba mooy waxtu bi suba dana am beneen jotaay mel nii boo xam ne
machaayix Sénégal wala muslimin Cheikh muy sëriñ yi nekk Sénégal ak benn ville yi ñu jël Sëriñ Tuubaa teg ko muy royuwaay ci loolu ci koy taxaw sax moo ko dégg kii jiite bi daal mooy Sëriñ Mbàkke Jóob Xudaar ka ñu dara jaaree bés bi mooy Sëriñ Mamar Xari Sil kon loolu mooy xew suuf moo xam naa dañuy bari ñoo julli wax suñu borom bi Sëriñ Mamar ñu sàkku may ñu ñaan barkeeloo kon na ñëpp tàllal yow amin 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 na ngeen tal amin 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 kon ñu